أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من على قارئ في الحروف بما يفوق الظن من معروف من على قارئ في الحروف بما يفوق الظن من معروف لناظم الحروف قلد الرباح يا من كفاه ذا الخرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم صاصرا مسلما على مصحفه القلا بثب سيخمي بثب مقلا واجلك ورنكوي مريد ngir Yàlla بثب سيخمي بثب مقلا waajal ko war na kuy murit ngir Yàlla seex yi nga seexal masuñoo jeexal li fi yow baaxal sa mbira Bamba. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bu ngeen déggee bayit yu tedd yooyu xam ni ñi ngi waajalati bis bu tedd bu rëy bis bu màgg di bésub Serigne Touba. kan moo koy amal Serigne Mame Mor Touré borom Touba jërëjëf. di sëtub Serigne Aliou Touré barakallah ginnaaw bu mu jëlee ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mbooleem seexi Serigne Touba bi yëpp bis bi nag nekk bisu màggal seexi Serigne Touba yi ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbuhu fa man yanfa'um fal maqtu muqattahu Serigne Touba xaadima rasul loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko dee tagg bul fàtte saxaaba yi moo tax Serigne Touba xaadimu rasul it boo ko dee màggal wala nga koy fàttaliku bul fàtte mag ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Serigne Touba seexal leen mag ñooñee nag ñoom la Serigne Mame Mor Touré jaajëfe borom Touba ak mboolem ñi mu àndal liggéey bii di fàttaliku bis boobu nag kañ lay doon bis bi mi ngi doon le 3 mai dëppoo ak bisu dimanche fan lay amee fii ci Touba Soura lay amee bis boobu nag nekk bis boo xam ni Serigne Mame Mor Touré ne mi ngi koy yëgal mboolem kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp bàyyiwul kenn mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp bàyyiwul kenn ndax ñoom lañ koy defal pare bi nag ren jii at mu jot dañuy tànn ñenn ci seexi Serigne Touba yi ren jii nag ñu toon koo xam ni kenn la ci Cheikh Serigne Touba yi muy Serigne Omar Diop kookee la Serigne Touba waxoon ni Omar afdalu min juga bi muy ñëw ci Serigne Touba Khadim Rasoul sa Njuga Xari Diop lañ ko doon wooyee Serigne Touba Khadim Rasoul tudde ko Seydina Omar ibnul Khattab mu bind ay kaamil yu takkoo takk lu toll ci ñeent fukki kaamil kookee nag la ñu tuddee bés bi kan lañ ko dara jaale jëmm ju baax ju tedd muy kan Serigne Modou Awa Ndiaye jëmm jooju nag mboolem daaray alquran yi Serigne Touba mas taxawal Serigne Modou Awa Ndiaye moom moo ko jiite ci ak dundam am ci taxawaay bu rafet ndax xam ngeen ni Serigne Touba léppam alquran la daa wax ni bustaani kitaabullahi Serigne Touba nee sama tool mooy téereb yàlla bi kon jëmm ju mu tànn féetale la daaree alquran yi ngay di ko jiite kon jëmm jooju ku ràññiku la kon Serigne Modou Awa Ndiaye ak njabootam ñi ngi nii ak njabootu Cheikh Omar Diop bis bi nag mu am ay invité d'honneur sëti Mame Mor Diarra borom saam yi nga xam ni Mame Mor Diarra borom saam magi mag mooy jëmm ji nga xam ni Serigne Touba nee ku ko liggéeyal da nga am payam am payug yàlla am payug yonent bi waaye da nga am sama pay sëtam yooyee nag ñoom ñooy ñi nga xam ni ñooy invité d'honneur yi ak ñan mooy ñi nga xam ni Serigne Touba daa wax ni karamati xattu yaddi sama mbindam loxo mooy sama tedd nga jëmm yi nga xam ni bi leen yàlla mayee ay baat yu neex manoon nañoo def leneen waaye danoo ñëw di yëkkati xasida yi Serigne Touba yi ñooñu mooy ñan mooy daayira Mawaahibu Naafi international jànkatu aw yi ñoom ñëpp ci njiital
jëwriñ ji nga xam ne moo ko jiite sëriñ Ousmane Diouf a ngi nii toog ànd ko ak ñoom incha allahu rabbi ñoom nag ñooy ñi nga xam ne ni ñooy invité d'honneur yi waaye bis bi nag moo am ay rendre hommage ni ñu ko waxee way dawla yi ñu di leen fàttaliku lu am solo la ndax nun ñii kat ñooy way daw yi te way dawla yi duñ dellu siwaat ci ñun te ñun yàgg-yàgg dana leen fekki loolu moo tax sëriñ Mamor Touré borom Touba jërëjëf di ci fàttaliku at mu jot ñenn ci ñoom bokk ca ñooñee sëriñ Thierno Diaw Paxa xam ngeen ni ku tudd sëriñ Touba Xaadim Rasul tudd mag ñi àndoon ak moom da nga tudd sëriñ Thierno Diaw Paxa ay njabootam ñi ngi nii toog ak kan sëriñ Aliou Ndiaye Guédé mi nga xam ne moom it jàmbaar la woon doon kilifa gu baax doon mbokkum yoon wi ak kan sëriñ Majju Ndiaye Cargaan ñooñu it xam ngeen ni ci histoire bu ñuy fàttaliku sëriñ Touba Xaadim Rasul seeni maam amoon nañu taxawaay jàmmaarloo woon ak tubaab yi dégg ngeen seen histoire bu rëy boobee ak Tentenor ak kan alhaaji Cerno Xoll bokk ci kilifa yu baax yi ak kan Baay Daam Kura Faal bokk ci kilifa yu baax yi ak kan sëriñ Nguy Ka bokk ci kilifa yu baax yi ñii ci góor ñi ñooy ñi nga xamee ni ñoom lañ ciy fàttaliku di leen ci rendre hommage waaye ñu di ci fàttali nag jëmm ju baax ndax xam ngeen ni sëñ Omar xam ngeen ni sëriñ Mamo Touré sëtub sëriñ Aliou Touré barakallah la waaye at mu jot dafay tànn kenn ci njabootu sëriñ Aliou Touré barakallah fàttaliku leen kenn ca ñoom nag muy soxna Maguette Touré barakallah bokk ci njabootu sëriñ Aliou Touré barakallah mi nga xam ni moom it moo àndoon ak sëriñ Touba moo waxoon sëriñ Touba ni ko sëriñ Touba barakallah Mbàkke mag ñi suur nañu këll joxal ndaw ñi mag ñi àjjana yàkkamti na leen waaye ndaw ñi barke yàkkamti na leen ak kan soxna Khady Fall ci ñi ni fàttaliku lay doon ak kan soxna maam xëri xol ñii daal mooy ñi nga xamee ni ay rendre hommage la ñu di leen fàttaliku waaye nag ak ñi leen fi fekk ak ñeen fi fekk lépp luñ ci jàng ci alxuraan yal leen ci yàlla jotale ci barkab Serigne Touba programme bi nag nii lay tëddee bu nu xëyee ci suba gi dana nu amal alxuraanul karim mooy jiitu ci bis bi moo ciy mujj bu nu demee ba bëccëg nag dees na amal bernde ci tàkkusaan gi dees na amal sikrullah delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ñuy ñaanal bu baax sëriñ Amdi Khady Fall xalif général de Baye Fall mu yàgg fi loolu te wér kuréelu sikrullah boobu nag ci njiital sëriñ Omar Seck général ak mboolem waa kuréel bi mu àndal ñoom ñëpp ñooy ànd sikrullah boobu ci takkusaan gi bu nu demee nag ba ginnaaw timis des na amal cérémonie bu rëy bu mag boo xam ni ñii nu tudde bis bi ak ñin ko dara jaale ak ñin ci rendre hommage ak invité d'honneur yi ak mboolem xarit yeeg wala rek am di jàmm yi ñoom ñëpp danañ ko fekkee Serigne Mamo Touré nag xam ngeen ni dafa am lante ak waxtaankat yi waxtaane Serigne Touba am lante itam ak jàngkat yi nga xam ni ñooy jàng xasida Serigne Touba yi moo tax mu ne bëgguma tudd tur waaye képp kuy conférencier bokk ci yoonu murit wi Serigne Mamo Touré mi ngi lay woo ci bis bi ndax xam ngeen ni ñin koy defal ñun ñëpp kenn ku nekk am nga ci ñoom cër rawatina ñuy waxtaane Serigne Touba danañ fa amal it njàngum xasida fanaane ko ba bët set njàngum xasida moomu nag mboolem jànkatu xasida yi ñoom ñëpp muy jànkati aw jànkati durus ñëpp sëñ Mamo Touré borom Touba jërëjëf mi ngi leen di woo ci bis boobu bis bi nag mu am ay kaddu yoo xam ni incha allah dana nu ko yëkkati kaddu yooyu nag moom la nu fas yéene joxe ko kaddu gu njëkk gi dañ koy jox Serigne Modou Awa Ndiaye mooy ñi nga xamee ni ñoom la ñu dara jaale bis bi parrain bi itam muy waa kër Cheikh Omar Diop ñoom ñooy njëkk a yëkkati kaddu muy Serigne Makhtar Diop di sëtub Cheikh Omar Diop ñin ko dara jaale ñu jox leen kaddu gi Serigne Modou Awa Ndiaye invité d'honneur yi ñu jox leen kaddu gi Serigne Cheikhouna Mbacké ngi nii di rakk Serigne Mamour Mbacké xam sa diine ak kan ñi nga xamee ni ñooy jànkatu xasida yi Serigne Ousmane Diouf moo yëkkati kaddu ci seen tur bu noppee nag ñu jox kaddu gi ci topp Serigne Omar Seck général ñoom ñi nga xamee ni ñooy def sikrullah bi Serigne Cheikh Ndoye moo yëkkati kaddu ci turam bu noppee nag kaddu gi ci mujj muy kaddu Serigne Mamor Touré borom Touba jërëjëf Serigne Khadim Touré kennal Serigne Touba moom moo ko yëkkati kon daal bokk yi bis baa ngi nii dimanche lay doon tombe ak le 3 mai fii ci Touba Soura kon ñu maa si déglu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala alhaadi alamin xabibina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Sëriñ Mamor ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaare umma islami bépp di ko teg si loxo sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa
ñoo ngi yëkkati kàddu waa kër Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu ci ndigalal ki ka fi nekkal di Serigne Malick waaye ki yor kàddoom di Serigne Khalifa Diop ñu ñëw fii ngir fas yéene ànd ak sëñ Mamor ci bis bu màgg bi nga xam ne mi ngi koy woote cërale ci jàmbaari lislaam ja Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu. Serigne Malick mi ngi yëkkati kàddu di ci woo mboolem njabootu Cheikh Omar Diop gépp dale ko ci buntu kër Serigne Hassan mi nga xam ne mooy taawu sëñ Omar ba ci buntu kër sëñ Makhtar mi nga xam ne mooy caatub sëñ Omar wëccut kenn. Serigne Malick mi ngi woo fédération biir réew te Serigne Moustapha Kenn jiite ko ak fédération bitim réew Serigne Abdoulahi Diop jiite ko. Serigne Malick mi ngi woo mbooleem taalibi boo xam ne sa maam dafa àndaloon ak Cheikh Omar di liggéeyal Serigne Touba ci keppaaru Serigne Touba gi Serigne Malick moo ngi lay woo ci bis bi ndax Serigne Malick nee na bis bi ñor na ko lool ndax nekk fi lu dul sàmm ndonal mag ñi te lii dafa bokk ci liy dundal ndonal mag ñi kon nee na bis bi képp koo xam ne sa maam wala sab sëriñ dafa masoon a ànd ak Cheikh Omar Serigne Malick nee na mi ngi la ci woo ndax nee na bisam la mbégteem la te wuuteeloo ko bisu màggal sëñ Omar gi muy defal boppam kon nee na képp koo xam ne rek sëñ Omar nga yaakaar ak foo ko mënta yaakaare ci biir réew bitim réew sëriñ bi nee na le 3 mars na ñëpp dajaloo ñu ànd ñëw fii ci bis bi fas yéene fi liggéeyal Serigne Touba liggéey fii Cheikh Omar radiyallahu anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkil assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Moustapha Ndiaye mi xalifab Serigne Modou Hawa Ndiaye radiyallahu taala anhu ci turu njabootu kër Serigne Modou Awa Ndiaye gépp ci turu jëwriñ ji nga xam ne si mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye di jëwriñam ci kër gi waaye tamit ak mbooloom njabootu kër Serigne Modou Awa Ndiaye gépp Serigne Moustapha moo nu fi yabal boole ñu ak Serigne Fallou Ndiaye sunu rakk ak Serigne Babacar Faye di kenn ci kër gi di léppi kër gi ngir ñu teew fii tey jii ci appel bi nga xam ne su moom lañ def ci bisub Serigne Mamour Touré mu baax mi di sëtub Serigne Aliou Touré waaye di taxawal bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne si mooy bisub seexi Serigne Touba yi Serigne Mamour Serigne Moustapha mi ngi sant mi ngi lay gërëm ci la weesu ndax ëttu kër Sëñ Tuubaa gi seex sépp kun fi yëkkati cër jox la ko rek ñëpp lañ ko jox kon la weesu lépp ñoo ngi la ci sant waaye di la ndokkeel tamit nag ci lii nga xam ne si moom nga def ca defal ko sa bopp ngir Serigne Modou Hawa yaak moom yéen a ci am képp ndax sunu maam yi ñoo bokkoon jonjoo ca keppaaru Seexul Xadim ga Serigne Modou Hawa mi nga xam ne si tey jii moom nga dara jaale bis bii di bisub Seexul Xadim yi de boo ko defee juumoo ngir moom Seexul Xadim rek moom la laxasaayoon su topp ko ba na mu jugee ci genti maamam yi ba ñëw fii ci njaari musta dellu waaye Seexul Xadim tamit daan ko liggéeyloo ci ñett mbir képp jàng alxuraan jàngale ko ak bind ko musta génn loolu daare kaamil bi Sëriñ Tuubaa njëkk sos mi ngi ko sosee ca gànnaar doon juróom-ñaari ni dong Serigne Modou Awa la ko jiite la woon ba ni ni ñëwee njaareem ñu yeesal ko def ko ñaar fukki nit ak juróom-ñett Serigne Modou Hawa Ndiaye moo ko jiite woon ca booba Seexul Xadim mi ngi woon ci biir daare kaamil ak Serigne Modou Moustapha ak Cheikh Modou Fadal Serigne Modou Hawa jiite ko daan jël jukki bi di ko yor Seexul Xadim bu na bisimilah ñu tàmbali bu noppee mu xatmu ko kon loolu kooku mooy Serigne Modou Awa Ndiaye ñu ngi ñaan nag moom sëñ Moustapha képp koo xam ne si ne seetaan nga appel bi wala nga dégg woote bi mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Modou Hawa bis bii nga def ko sa bis mi ngi ñaan mbooloom taalibe yi aju ci kër sëriñ Modou Hawa ñoom ñëpp ñu maase xam ne bis bi seen bis la ñoo ngi ñaan képp koo xam ne si nii ab jullit la ak foo mën a nekk ci àdduna nga xam ne bis bi sa bis la ñoo ngi ñaan tamit nag képp koo xam ne si nii yaa ngi ci biir réew mi ak bitim réew nga xam ne bis bii nga xam ne si moom la sëñ Mamour Touré di woote ca di ko wootee ne mbooloom Seexul Xadim yi
bis bi nga def ko muy sa bis tey ñaan mbooloom buntu kër atti mag ñi àndoon ak Seexul Xadim ñëpp ñu maase ngir wuyu si sëñ Mamour Touré ci lii nga xam ne si moom lay def ngir kat lii nga xam ne si moom lay def lu am solo la sëñ Modou Awa de mas naa jógee ci këram gii ci Touba Mosquée dem ci sëñ Mbàkke Bousso fekk ko fii ci Guédé ñuy waxtaan ba mujj yàgg sëñ Mbàkke Bousso ne ko foo jaar bi nga ñëw mu ne ko maa ngi jaar ci buntu barab yi muy armeel yi ñëw Guédé mu ne ko loo fa gis mu ne ko armeel Touba yi ni ma jaaxal moom kenn luñ fi mbugalut waaye nag fekk naa fi fas yoo xam ne si timun am ñàdd mooy ñoo xam ne si ñu ngi ci biir armeel yi waaye nag seenu yóbbal jeex na mu ne fekk naa fi ñoo xam ne si daal seenu yóbbul jeex na loola nag mooy ñaanal way dawlu loolu mooy gën ndax ku sab yóbbul jeex soxla nga ak ñaan ndax ci lay dund te loolu sëñ Modou Awa waxoon na ko kon bis bi boo ko jëlee di ci ñaanal mboolam Seexul Xadim yi di ci ñaanal mboolam taalibe yi aju ci kër murid yi kon lii loolu war a fonk la ngir kenn xamul ko am ñaddam jeexal ko am ñaddam jeexal kon nag ñoo ngi wax ñëpp rek ñu góorgóor la ci bis bi ci ñëw ci incha allahu rabbi sant nañ la gërëm nañ la ci lii nga xam ne si moom nga yëkkati ndax yi ñun ak yow ñoo ci bokk képp yow wàcc waay wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi teewlu yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom gën ko fay yàggal te wéral ko noonu lañ koy ñaanale it ki nga xam ne moom lañ ñëw ci ndigalam mooy Serigne Cheikh moom Serigne Ismaïla mi nga xam ne moo fi toogee jotaay maam borom Sam waaye it ci turu ki nga xam ne moo jiite mboolem sët yi nga xam ni moom la borom Sam lënkale yëpp ñu tuddee ko daal di Sam muy Serigne Bassirou Bousso di am mbégte lool ci bis bi nga xam ni Serigne Mamour Touré da ko woote moom mi nga xam ni sët la ci Serigne Aliou Touré di ci am mbégte bu baax a baax ndax itam lépp loo xam ne yaa ngi koy woote mu jëm ci seex yi nga xam ñooy seex Serigne Touba yi boole ci Mamour Diarra ak noo leen ci mën a boole la wax dëgg yàlla dañuy jàpp ne cër la waaye itam lu yaay la ndax ku ne xam ne seex Serigne Touba yi fi ñu tegoon maam borom Sam dañ ko doon xoole Serigne Touba waaye it dañoo xamoon cër bi nga xam ne Serigne Touba joxoon na ko ndax Serigne Touba moo ko daa wooy magi mag as-Sayxul Kabir ci moom la bàyyi ko naka noonu bokk na ci lii wane ne Serigne bi ko joxoon cër la itam mooy da koo mas a wax ni lépp loo xam ne ñu ngi koy wut si fii ci kër gi lu ci newut fi man mi ngi fi yow waaye lu fi newut ci yow it mi ngi ci man te ko ne xam ne ñi fi ñëwoon di wuti cër ñoom ñëpp ci taalibe yi lañ loo tax gis nañ ñoo xam ne Serigne Touba da leen a tërbiyee ba noppi booy leen ak borom Sam ban jaar ci loxoom mu dogaloon yeewi ñu ràññee ji ko mel ni Cheikh Ibrahima Fall te ko ne xam ne kooku mooy buntu yoonu murit waaye ràññee ji ko mel ni Serigne Mandoumbe kon loo xam ne yaa ngi koy wooteel seex yooyu nag tudd ci maam borom Sam rawatina invité d'honneur ndax moom li muy firi rek mooy koo xam da nga ko woota fonk ko loolu fas yéene koo teral kon nag loolu Serigne Mor Touré wax dëgg yàlla ñu la jee sant bu baax a baax di ñaan yàlla nga day jeg sa ngërëmoon maam mi nga xam ne mu koy wooteel ndax li nekkul lu bees waaye dañuy jàpp ne rek maanaam fa mag ñi tegoon seen tànk tegoon fa maam borom Sam itam ñi nga xam ne ñoo leen fi nekkal ñoom itam yoonu woo rek lañ jaar kon ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax ñun waa kër gi te fas yéene di ko waajal itam incha allah di ci woo waa kër gi yëpp di ñaan bu boobaa ñun ñëpp ñu ànd fi teew di ñaan yàlla egg ci ak jàmm te yàlla yombal lépp defal la ci tawfeex bañ def ko ci anam goo xam dañ ci am ngërëm ñi nga xam ñu ngi koy wut bi barakat Cheikh al Xadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi man sëñ Ousmane Diouf jànkatu xasaayit maa ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm su ngeen gisee sunu image bi nag ak sunu kàddu yi da ngeen di xam ne am na lu ko waral li ko waral mooy Serigne Mor Touré mi nga xam ne ku ko xam ko ak jànkatu xasida yi xam ko ak xasida yi muy ab toolam di dundam di mbégteem di léppam ba ku ko xam ne lépp lu muy yëkkati soo ko xoolee ci biir da nga fekk waa ñooñu xasida nekk ci biir ndax moom ci loolu lay liggéeyal sëriñ bi ak li ko fi maamam bàyyil bis bii nag mu yàgg koo def ñu yàgg koo ànd ak moom ay at yu baree bari ku fi mas a ñëw xam nga ne jàngkatu xasida yi seenub liggéey fees na ci lool waaye loolu doyu ko ci xëram ci sëñ Touba ak xëram ci xasida yi ak boole gum ñu boole ci mbiram mu muy def mu mën a doon tax bis bii tey jii bëgg ñoo jàppale ak bëgg ñoo dimbali ak bëgg yiwim ci am yëpp
bëgg ñu bokk ko ak moom mu tax mu jox ñu ci ab cër boo xam ne ñoo ko moom xëy na ak pàttali rek lay doon muy mbooleem ñi nga xamante ne bii ne ñi ngi jàng xasida yi Serigne Touba yi waaye liggéey boo gis nag am na ay pàcc ñii dañuy durus ñii dañuy rajas ñii dañuy mawlut ñii dañuy jàng mbooloo nekk ci seen ginnaaw nekk ab kuréel tudd ay awkat ñooñu nag tey jii ñoom la baaxee cër bii munu baaxe tey jii muy ñun ñi nga xam ne dañuy jàng ñu ñuy tuddee jàngkati aw yi jàngkat yi am kuréel ñu leen aw mu jaar ci fi mu ci war a jaar fépp nag ndax fonk gum ko fonk ak matale gum ko matale ñëpp xam nañ ne Serigne Saliou Mbacke moo ñu tudde woon Mawaahibu Naafi fii Madaa'i Saafi njiit la nekk Serigne Fallilou Ndiaye mi ñëpp xam yàlla dogal na jot na ci liggéey bi ba joxe ci ndigal kàddoom lañ fi ñëwee mu jaar nag ci ki nga xamante ne bi ne moo ko nekkal fii ci Touba muy Serigne Khadim Gueye ku ñu xam ñu ci ginnaawam xam ñu ci wetam ñu bokkul liggéey bi mu jiite daayira bi nekk Touba ak fédération bi yëpp moom tamit ndigalam tàbbi ci noonu mu boole nu ak Serigne Xabbaan Ñang mi ak Serigne Mahmadou Taal ak lenn ci jànkati xasida yi ñu bokk ñëw ci yëgle bii di ko yëgle kon xam ngeen ne lii luñ fonk la ndax yaakaar naa ne néew na ngeen gis ñu ñuy yëgle bu mel nii kon bu ngeen gisee suñ jëmm ak nii ñuy yëglee ngeen xam ne lii ñu tax a jóg luñ fonk la lool te am na luñ ci bàyyi xel lu bare loo xam ne munta feeñ ci woote bi waaye nag ku ñëw ca bis ba insha allahu rabbi li tax mu àgg nu fii mu nu àgg su boobaa danañ ko leeral ba ñëpp teg ci seen bët kon nag ñi ngi woo mboolem koo xam ne da ngay jàng njàngum awu wala ngay bége ñi nga xam ne dañuy jàng njàngum awu wala saw tur nekk ci biir daayira Mawaahibu Naafi boobu nga ma wax léegi te nga xam ne international la ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp ci bokk mboolem kuy wax naa la jalaala rek say awkat di la wax naa la jamaala rek ci kuréel boobu nga tënku kon ñu ngi lay woo ñëpp rek na ñëpp ñëw incha allahu rabbi bis bi nekk la 3 mai incha allahu rabbi Serigne Fallou Ndiaye mi ngi koy fàttali ñëpp ak Serigne Khadim Gueye ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ne rek ñi ngi ci biir daayira bi kon nag ñun ñoo nekk seen porte parole nga xam ne lu mel ni amee ñun lañ koy sant yaakaar naa ku gis sunu jëmm da nga xam ne daayira bi moom ñoo jóg ñoo woote waaye ñoo wootelu kon nag ñi ngi ñaan mboolem koy jàngatu xasida te dinu seen dinu gis rek ñu ngi lay woo ci bis boobu tey ñaan ku ko man nga julee si fi timis ngir jëmmi Sëñ Tuubaa xasida yi su boobaa nag danañ wax yillay woote bi danañ wax yillay li tax ñu tuddal ñu ko danañ waxit li ci biir lépp loolu nag du xaj fii waaye ku ñëw rek insha allahu rabbi loolu da nga ci jot asalaamaaleykum wa rahmatullah illa la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la fal la ilaha illa la la Suruman Sinabu Njaay Yàlla daal faal ngeen la ilaha illa la ilaha illa la barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Muridi mbokk taalibe yi ñu ngi lay nuyu baax di leen siyaar am mbégte lool ci jataay bi ñu teew di jataay bu am solo jëm ju tedd di ko taxawee muy sëñ Mamor Touré di ko siyaar baax di ko jaajëfal si bis bu am solo bii nga xam ni yàlla dogal na at mu jot mu taxawee ko di ko defal mboolem seexi borom Tuubaa yëpp te ànd ko mboolem kilifa yëpp yàlla dogal nag at mu jot mu cëral si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina tuddikati yàlla yi ñu teewal fi nag si naaw Seck général ku ko xam ni day jëmm joo xam ni jëmm ju baax la jëmm joo xam si ni jàmbaara lool
ci kër Cheikh Ibra yàlla dogal nag digganteem ak sëñ Mamor yaakaar naa ñu bari xam nañ ko at mu jot ngont mi muy ngont maam Cheikh Ibrahima Fall mi si Omar Seck général moom moo koy taxawee ànd ko mboolem kër Cheikh Ibrahima gépp nag si Omar Seck di wax ni ñu ngi koy soññi mbokki talib yëpp yàlla dogal bis ba tombeek la 3 mai di sàkk mboolem njabootu Cheikh Ibrahima gépp rawatina tuddkati yàlla yi si ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall moom nga xam ni ne bis bii sëñ Maam Mor di taxawee muy di ko defal mboolem Cheikh borom Touba yi yàlla dogal ñu war see ànd ak moom mboolem tuddkati yàlla yëpp nee na mi ngi koy soññi rawatina waa daayira ahlu murid di ko soññi daayira alali maam Cheikh Ibrahima Fall gépp bu ko defee bu ñu àggee sa bis ba mboolem fu waay nekk rek ñun ñëpp ñu mën a àndandoo ñëw jëmmal bis bi si ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall bi bu ko defee bu guddigee tamit ñu ànd ak ñoom si bisu xasida bi Seydina Omar Seck loolu la waxoon ni bu ñëwee rek nañ ko jàllale bu ko defee mbokki talib yëpp mën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax rawatina nag waajur mu tedd boobu nga xam si ni moom nañ si rendre hommage muy soxna Khady Fall di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te tax ñu si barkeem doole maam Cheikh Ibrahima Fall lam bal muridin di siyaare mboolem kilifa yi teew yëpp nag kon bu ko defee bis baa ngoog ñun ñëpp ñu bokkoo waajal rek mboolem fu Baye Fall nekk rek ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall balay xasida yi commencé rek suñu mbokki jàngkat xasida yi bala ñuy commencé mboolem fu tuddkat yàlla nekk rek ñu ànd ak sëñ Maam Mor si bisam boobu muy bis bu am solo di ñaan képp ku fi teew sëñ Tuubaa faj aajo àdduna ak alaaxira barke maam Cheikh Ibrahima Fall al muridin jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu di leen siyaare bu baax di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool tamay ko ak wér di yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Maam Mor Touré borom Touba jërëjëf ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam da koy amal di ko defal mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp ko xam kër gi xam sëñ Maam Mor xam ne ci ndigal lay dox bés bi it ba mu dëgmalee mu dem ci Cheikh Ahmadul Mountakha mi nga xam ne mooy lépp yoon wi am ci ndigalam ba mu ci jógee dem ci sëñ Mourou Ablaye moom Serigne Cheikh Soufal mi nga xam ne mooy buntam ci kër Serigne Bassirou tamat ko sëkk taat mu ne sëñ Mourou Ablaye ànd ko ak moom ak njaboot gi ak moom bis bi demee niñ ko bëgg yëpp ba mu jógee ci sëñ Mourou Ablaye dem ci Seydina sëñ Ibrahima Touré mi nga xam ne moo fi toogal njabootu Serigne Aliou Touré barikale gépp noonu la ñëwee ci Serigne Bassirou Touré mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Daa Abdourahmane ba agsi ci Alaaji Serigne Niis mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Serigne Daa Abdourahmane waaye noonu la amee ci mbooleem buntu kër yi Cheikh Aliou Touré barikale yëpp muy bis boo xam ni ak jagleeg Sëñ Tuubaa la ci moom ndax bu fekkee ne bis boo woote di ko dajale ñu di màggal ñu ni ko ñu màggal ñu ni mboolem Cheikh yi àndoon ak Sëñ Tuubaa loolu kon mel na ni yoonu murid yëpp la koy defal ba loolu tax na ni mu ko yaatale si Modou Médiaye ñëw ne ci ñu ni ko tudd si Namar Diop ak Serigne Maodo Awa Ndiaye ak ahlu xasida yi nga xam ne ñoom lañ ko def wis dënr ak si kilifa soxna ci rendement kilifa tedd yi loolu lépp si Modou Médiaye ñëw ne ci la ca dolli ko rek mooy di sant koo xam ne buñ ko tuddee yoon murid yëpp dañ ko xam taxawaayam ci njaboot Sëñ Tuubaa waaye taxawaayam ci Cheikh Sëñ Tuubaa yi muy Serigne Abdou Samad Bakam Serigne Souhaïbou mi nga xam ni mooy kilifa ak As-Samadiyya waxtu wu ne mu ànd ko ak Serigne Maam Mor ñi mu ko àndee ngir liggéey Sëñ Tuubaa waaye ngir yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi kon Serigne Maam Mor mi ngi ko ci woo di ci woo njabootam gépp di ko ci ñaanal si borom ko jàmm ak tawfeex di ci Serigne Maam Mor di ko yëgalit mbooleem kuréel yi nga xam ne moom la seqal kër Serigne Aliou Touré barikale gépp buñ ko tàmbalee ci fédération bi Serigne Khadim Touré moom Sibli Karim di xalifa Serigne Ibrahima Touré jiite ko ak jëy suñ barikala bi nga xam ne général Cheikh Aliou Touré sëñ Cheikh Ndiaye moo ko jiite waaye soxna barikala yi nga xam ne soxna Aminata Moroon moo ko jiite di waroon pas-pas yu kawe waaye déedu sët Serigne Aliou Touré yi nga xam ne Sibli Touré moom Serigne Mahamadou Diaw moo ko jiite ak mbooleem kuréel yi nga xam ne ñu ngi aju ci biir kër Serigne Aliou Touré barikale gépp bàyyiwul genn kuréel ñëpp ñu ngi ko yëgal di ko yëgal mbooleem buntu kër Cheikh Aliou Touré barikale yëpp di woo bis bi mbooleem koo xam ne rek da ngaay sukk jébbalu yaakaar Sëñ Tuubaa moo xam nga def Cheikh moo xam koo ma doon yaakaar Sëñ Tuubaa rek Sëñ Maam Mor mi ngi lay woo ci bis bi noonu ñu ko doon sakko ba defee rek nga xam ne bu ñu xëyee ànd ci njàngu Alxuraan xasida bu ñu àggee ci waxtu dispaar ñu bernde buñ gënaaw timis gi ñu gën a takkusaan gi sikarulaa yooyu nga xam ni général Seck na ko ànd ak ñu koy àndal buñ jullee timis ba noppi nag juble ci cérémonie bi ci teewaayu Sëñ Modou Ablaye moom Sëñ Cheikh Soufal mi nga xam ni mooy buntam ci kër Serigne Bassirou mat ko sëkk ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa nga xam ne ñoo fay teew yëpp kon Sëñ Maam Mor nañ koy soññi mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di ko yëgal ñëpp képp koo xam jot nga ci dégg suñu kaddu daal nga xam ne mooy kaddu Sëñ Maam Mor borom Tuubaa jërëjëf ngeen yabal ci yow ngir am na pas-pasu kenn ku ne mu fekk la fa nga nekk yëgal la ko yëgal goo xam da nga xam ne yaag moom yéen a bokk bis bi yéen a bokk yéen Cheikh Sëñ Tuubaa yi kon Sëñ Maam Mor kaddu yooyu di njëkkatoon ci turam di ko yëgal mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mbokk yi kon bis baa ngi noonu
déglu ngeen kàddu yi fi jib yépp di kàddu yu woote waaye di kàddu yoo xam ne it kàddu yu soññee la ci mboolem ñi séq bis bi daal bisub seexi Serigne Touba yi la le 3 mai lay doon dëppoo ak bisu dimanche fii ci Touba Soura Serigne Mamor Touré borom Touba jërëjëf di ko amal ànd ko ak mboolem ñi koy àndal ñi muy àndal liggéey bi ñëpp ñu ko ciy jàppale bis bi nag alxuraan moo ci jiitu nu xëyee dañu jàng alxuraanul karim xam ngeen ni li jiitu bis bi ñu ngi doon wéyal kaamil alxuraan yi waaye bu ñu yegsee ci bis bi nag ci la ñuy jàng kaamil bu mujj bi jàng xatmu bi jotale yool bi ci mboolem Cheikh Serigne Touba yi ak mboolem way dawle yi ku ñuy wax Serigne Touré Serigne Khadim Wade ñoom ñooy jiite njàngum alxuraan mi ànd ko ak mboolem daare alxuraan yépp waaye fépp fu daare alxuraan nekk te ñu déglu appel bii ñi ngi sàkku loo man ci alxuraan nga jàng ko su mënee agsi mu agsi su munta agsi it fa nga nekk ñu jotale yool bi ci mboolem Cheikh Serigne Touba yi ak mboolem taalibe Serigne Touba yi yépp bis baa ngi noonu dégg ngeen ñin ko tuddee dégg ngeen ñin ko darajaale waaye dégg ngeen invité d'honneur yi ak hommage yi bis bi nag ñu ciy woo mboolem autorité administrative yi nga xamee ni ñoo nekk fii ci département bu Mbacké tàmbalee ko ci préfet de Mbacké sous-préfet arrondissement bu Ndaam le maire Abdou Lahad Ka ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ni moom moo fi nekkal mboolem gouvernement bi bis baa ngi noonu mbokk yi programme bi nu xëyee jàng alxuraanul karim bëccëg ñu amal bernde ginnaaw timis la ñuy amal cérémonie bi ñuy woo mboolem conférencier yépp ak mboolem jànkatu xasida yépp di sant nag bu baax mboolem ñi fekke woon appel bi yépp ak mboolem ñi nga xamee ni ñoom ñooy soxna yi nga xam ni ñoom seeni taxawaay macha allah lépp a rafet kon bis baa ngi noonu ñu ngi woo ñëpp baatum ñëpp bàyyiwul kenn bàyyi fépp baatu fépp bàyyiwul fenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amin.